na bàyyi góor daan def yor aw fasam bam leewal ko dom mu yëkkati ko jox ko seen xëdi ba mu ko tuddee maga neex loolu la feeñ na fii ci seen diggante bi waaye tey dana waaye ñoo ngi nii nag taxaw ak ndigal muudu mu sëriñ Cheikh Muudu waaye ndigal muudu jëf ji sa baay indi ci biir kër Serafal du jëfi xel lii jëfi xol la ndax lii bu doon jëfi xel sëriñ Cheikh Fall borom ndigal du ko defee nii mu koy defee ndax mënoo di togg ay ndogu yëkkati ñeent fukki nag ak ñeent joxe ko ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall dama ne loolu xol rek moo ko man waaye xel mënu ko moo tax may wax gaa ñi ni leen neexul ba neexul waaye Cheikh Fall roqe yi mii góor la te gaynde la te mboolem ku bokkul Cheikh Ibrahima Fall wekk nga ko fonk nga ko te li tax nga wekk ko fonk ko mooy lépp lu mu yor jox na ko ay waajuram jox ko ay kilifaam waaye njabootu boppam gii nga xamante ne ñoo yëkkati seenu ñax di ko jox seen baay nii leen seen baay di def noonee la ko baayam daan def sëriñ Cheikh Fall baab góor mus sa gërëm doom ndax daa xam ne yoon wi ngërëm ma yeewu fi dara la fi maye dara mooy pas-pas ak liggéey moo waral démb bi ma gisee ak njabootam ñëw joxe addiya sant sax du nangu ko def ci kanamam dama ni gaa ñi jëfuñu dara sëñ Cheikh Ndigal lii muy def mooy dëgg te mooy yoon ku am doom bëgg mu jëf bu ko sant boo ko sant rek yokkat loo nga ko waaye soo ko wane ni ko indi woo dara ci kër gi bu ëllëgee dina gën a fa buwaat kon ñoo ngi ñaan ci dooli Cheikh Ibrahima Fall njabootu boppam gii nii leen seen borom tàggate ban bokk genn pas-pas muy seen bëgg-bëgg bàyyi loolu yàlla na yokk te sax dakk ci dooli Cheikh Ibrahima Fall ndigal muudu gaa ñëpp sant nañu gaa ñëpp gërëm nañu nii sa baay bi def bu doom yëpp meloon nii seen baay du am gàcce mukk ci kër Cheikh Ibrahima Fall xam nga ne lii ñeent fukki nag ak ñeent nga yëkkati ko yu noppe màgg jox ko Cheikh Ibrahima Fall sa baay rek moo ko man ci dooli Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Fall yaram gaa ñëpp bëgg nañu sëñ Cheikh Ndigal bu dee ñëw yéena la ñuy waxee ak pas-pas ak ku bëgg ndax day bàyyi góor ñi te day jàmbaar ndax ndogam yii jóge ca këram di jëm kër sëñ Tuubaa gee mu Cheikh Moussa Mouhamad may jëwriñam ci biir kër sëñ Mbàkke Soxna Lo dama ne léegi ku koy def boo ne ko yëkkati ñeent fukki nag ak ñeent joxe ko soo ne li ngay def mën nga ko gaa yëpp danañ ko gëm Fall yaram tey mboolem koo bokkal Cheikh Ibrahima Fall rek bëgg nañu ndax jëf ji nga xamante ni da ngeen ko liggéey mu leew leen domm ngeen yëkkati ko jox ko seen waajur wa jàngal na leen aw yoon waaw kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall yàlla na nga yegg yàlla na nga yeggale ndax jàmbaar nga te am nga jom ndax nii nga def noonu rek la dee suñu dégg ci wax ndax rek sa rak yëpp ci sa jëmm ji lañu xool kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall yàlla na leen sama borom sàmm te aar leen ci doole Serigne Cheikh Fall borom digal sa baay sëñ bi Fall yaram waaw sunu jàmbaar ji nag moo yónnee tey ji ci biir kër Cheikh Fall mooy Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall baay góor moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom am Cheikh Fall waaye doomam la yónni baay góor ak ndigal mu may doomam mu mel ni fi may wax ak yéen bi koor gi commencé ba léegi Serigne Cheikh Ndigal indi na ñeent fukki nag ci biir kër Cheikh Fall boole ko soble ak pomme de terre ak mat ak dugub moom de doom la joo xamante ni bàyyam gërëm na ko ndax waxtu wu ci nekk rek la mu baax la yëpp jox na ko bàyyam sëñam di xarit borom daaru beere dama bëgg gaañ xam ni góoróogóor Cheikh Fall yoo yaa man waaye li wane na ko ndax waxtu wu ci nekk rek addiyam mi ngi jóge ci këram di ñëw kër Cheikh Fall waaye yónni na doomam ndigal mudu waaye bàyyi góor may ab tawam taw boo xamante ni taw yi kuul ndax fonk na liggéey bàyyam bi kenn moom waaw bàyyi góor mi